dal leen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV ëttu attekaay bu Ndakaaru Mouhamed Lamine Bara Diop ñu gën koo miin si Diop Taysiir am na bàyyik nëgëniku dogalu àtteem nag des ko joxe le 22 novembre 2023 moom mi nga xam ne moo di Diop Taysiir ñu teewoon ko mu yàggoon lool si kaso bu Ndakaaru daal dinañ koy bàyyi mu am bàyyi ku ndëgëniku mu nekk xibaar boo xam ne dina neexu loolu ñi nga xam ne ñoo di patriote yi. beneen xibaar nag moo xam ne nag ma ngi dal si kaw ki nga xam ne nag moo di Mame Mbaye Niang ñu gën ko ràññee lool si dossier bi moo dox diggante ak ci di Ousmane Sonko ginnaaw procès bu Adji Sarr moom Mame Mbaye Niang mi nag dañ koy tuumaal que ne nag dafa daa di toon daal rakku jabaram maanaam daf ko biiral mu nekk xibaar boo xam ne ñoo ngi koy laam-laamee des na leen ko toppal nag ba mu gën a leer ba xam ne boobee xibaar dëgg la am déet jëm si kii nga xam ne nag moo di Mame Mbaye Niang buñ ko tuddee seen xel yëpp day dem ci dossier Prodac doxoon si digganteem ak ci di président Ousmane Sonko.